Cheikh Béthio benn ñaari ba nit ñi commencé wax xam ma ba fa way Cheikh Béthio dem di way leneen loolu moom bu ma ko defee du ma su gor bu ma ko defee war naa Serigne Touba. mais est-ce que un jour xalaatoo ne di nga bàyyi. loolu mënul am ci àdduna déedéet xam nga lu tax junior gis nga doomu aadama lépp looy def ci àdduna rek mbëggeel la man aw ma mbëggeel moom déedéet man aw ma amuru di bàyyi way Cheikh Béthio dem di way leneen te it nag dama gisul dara àdduna lu ma ko jaral ñi way àdduna ak man mii way Cheikh Béthio fu mu daje mënoo def comparaison de. lan muy sol laay sol. waaw barab yu baax yéen dëkk laa dëkk. baat yu neex ak yoon nga yor. waaw kër yi ñu am ci réew mi laa am. dëgg la oto yi dawal laay dawal. dëgg la visa yi ñu tukkee dem bitim réew moom laay tukkee dem bitim réew kon loolu lañ ma pële lu war a tax ma bàyyi man la ma nekk xeeb sama cër man di leen fekk ci seen cër gisuma ko la ma yàlla. Ele vai checar. duy caaxaan. mbalax maa neex te safta gaaw. waaw mbalax maa neex te safta gaaw. nit ñi bëgg ko mu ànd ak ay harmonique mélodie ba noppi silvissé. gaz mbalaxu président Wally daa silvissé. dañu sonn ci far yoo lee naa la goy naa ko daan jël. dañoo sonn ci guy gu daar gaa ngi mag ñee la jàngal dañoo sonn ci wax dëgg yàlla far bu yaay lingeer rek xaw ma wuy dañuy sonn lingeer waaw dañuy sonn parce que xam nga lu tax nga ma sama nekku ci benn waykat man waykat buy toog fii di xaar ma tudd sutur wala ma wax say wax moom yàq nga ko parce que yëgu ma ne sax waykat yi ngi yeewoo ci réew mi ku dul son excellence président Wally Ballago kon loolu lañ ma pële lu war a tax ma bàyyi man la ma nekk xeeb sama cër man di leen fekk ci seen cër gisuma ko. njàpp mu ñëw daa bëgg dund moo ko fi indi nday jaay bànn yaa mu ñëw daa bëgg dund moo ko fi indi Omaro mu ñëw dund la bëgg moo ko fi indi waaye léegi nit ñi bëgg dund révolté wu dem ñoom dund lañ bëgg dañuy dund ñëw duñ ko fi dundee waaw tax dund lan moo tax dund nit ñee sonn ci arrivé pays yi sonn ci dëkk ci kër yi ñuy génnee sonn ci toog ci kër jàmbur yi ñeenti weer juróom benn weer doo fay location ndax yoroo ko sonn ci benn mbubb juróom ñetti fan yëf yi dafa war di suppeeku di suus ngay yëg ne kat yaa ngi yokku te loolu ànd ak président Wally koy maye nit ñi nag xam ne lii du tarixa du sunna du bu tarxiya du daaray kenn seen intérêt personnel képp lañ ci bàyyi te ñoom buñ la jekkoo war a dund seen intérêt dañ ko dund mais doo ko dem dund dëgg la lii fi indi booy yi nan ñu may jàmm nag waaw te nan ñu may booy yi jàmm kon loolu lañ ma pële lu war a tax ma bàyyi man la ma nekk xeeb sama cër man di leen fekk ci seen cër gisuma ko. xale bu ndaw buy daan dooleem Sidi Diop la fâcherie de la banlieue ñaar fukki at ak juróom-ñaar 27 ans di daan dooleem yàlla dogal man Omaro maay baayam maa jàpp ci loxoom indi ko ci jëmm jooju nga xam ne mooy Makhtar Diop Subatel jël ko dénk ko Souleymane Awalaay mii muy label Subatel groupe waaye jékki mii di manager am staff baa ngi nii mafia baa ngi nii ñëpp ngi ci ginnaaw ñëw nanu nag yàq nanu suñu soirée Omaro Sénégal la Omaro àddina la loolu kenn werantewu ko waaye Omaro bu àddina soxlaa Subatel soxla Omaro Subatel la ko moom na leer ni midi Makhtar Diop Subatel du ma ko fooyee Makhtar Diop Subatel ku ko laal ma Makhtar Diop Subatel ku ko bëgg a rey di nga ñëw taxaw man lekk ma ba ma rees nga doog koy rey kon na ñëpp xam ne lii ñu def tey Subatel def ko Sidi Diop metti na ma ba ci kanamu yàlla te nag lépp ton fay ton ki ko def xam na ñi ko def xam nañu ñoo ngi Almadies du jouer ñoo ngi Almadies du jouer fanu ne di football ñun fa ak fanu ne di football sorantewul matul 1 kilomètre yëg nañu lépp xam nañu lu xew léegi nag wax gi du bari comme lii nag mooy showbiz mbir mi ti mbax la ale boo gis am na retour ñëw nañu door ay pompe à gaz yàq suñu soirée ñoom nam nu xaar dama ne wax day leer dama ne ñoom ñëw nañu ci suñu soirée door fa ay pompe à gaz yàq suñu soirée ñoom nam nu xaar kon nag du diine du l'islam du jaamu yàlla du tarixa showbiz la ale boo gis am na retour kon loolu lañ ma pële lu war a tax ma bàyyi man la ma nekk xeeb sama cër man di leen fekk ci seen cër gisuma ko. Wally ma jox ndigal na ma naa génn ci moom naa ko bàyyi mu doxal aw yoonam te ma yéene ko jàmm te di ko ñaanal Wally ma tëj ci néegam na ma bu ma la déggati nga gaaruwaale Sidi bu ma la déggati nga yóbbante Sidi ay wax bu ma la déggati nga déclaré ko guerre bu ma la déggati ngay jëm dara jëm ci moom bàyyil jàmbur xale la bu nekk ci yoonam bàyyi ko mu liggéey boo seetloo depuis juróom benn weer jàpp juróom ñaar wàccee naa samay arme fu ngeen ma laajee wax ci moom lu baax kon nag nayam place am ndax arme yi mayew ma ko aalew ma ko dama ko wàccee rek ay waxam na ci génnee président Wally moom xam na ma doful ay jënd mbaju ko Sidi Diop xam na kan mooy Omaro doful ay jënd mbaju ko dama ne ay waxam na ci génnee président Wally bu ko ci génneewul arme yi dana jug te bu boobaa dana ko massacré asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu jërë ngeen jëf
man lan lañ ma ëppale lu war a tax ma bàyyi man la ma nekk xeeb sama cër man di leen fekk ci seen cër gisuma ko. ko damay tëgg sa xon bi yow yaa réew damay ñes sa xon bi léegi ay jaasi ba nga tasa dama lay manque di wuy. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax ak di bës laay gi sama gars yi di leen bës laay gi gars yi maa ngi ànd ak Serigne si Moustapha Mbacke di sëtu Serigne Abdou Lahad Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora rek yàlla may na ko ci tawféex goo xam ne képp ko am jafe-jafe boobu daal boo jokkoo ak Serigne Moustapha Mbacke incha allah rabbi sa aajo dina faj mais day ñaan day li si xaar jël leen numéro téléphone yi mu ngi noonu gars yi kii mooy Omaro mu man xaw ma Omaro fan laa ko mën a dëkkale parce que dèjà Omaro ba muy doog a fële dafa ñëwoon nekk Omaro bu Serigne Saliou yaa ngi dégg fëj génnee ay son affaire yi def buzz gars yi jël ko di ko partager buzz boobu noonu nag diis ci moom trop mu jigi nekk Omaro bu suba teel ak bu Sidi Diop quoi xam nga moom ay bakkan yu bari lay yore bi mu jëlee bakkan bi jox ko Cheikh Béthio Thioune yàlla na yàlla yokk ay leeram loolu jàll mu jëlaat bakkan yooyu joxaat ko Sidi Diop léegi jamono yi ñu toll bakkan bi mu ngi ci Wally Seck démb gis naa ko mu def benn sorti daanaka moom junj na maanaam leeral na sax ne carrément moom dund moo ko indi ci Wally dund maanaam kon intérêt moo ko indi ci Wally dafa bëgg a ñëw foofu pour dund pour am ci passeport yi di wër àdduna bi pour am ci 4x4 yi et cetera parce que moom nee na ñi ñëw si Wally ñëpp dund moo leen fa indi léegi nag Wally moom na xam loolu rek bis bu naqaree ñi ñëpp dootu leen gis de xanaa ñan lay gis ñi nga xam ne ba muy metti da leen doon gis ñooñu bu naqaree mën na leen gis mais ñi nga xam ne dafa neex ñu ñëw ñooñu dund moo leen indi de te wax nañ seen bopp nëbbu ñu la seen bopp nee nañ la dund moo leen fi indi kon nag yow defal sa bopp ab nit yow Wally Seck kii ay bakkanam la yor te naa la xamal benn affaire xëy suba jël bakkan bi jox ko Youssou Ndour wala Pape Diouf du dara ci moom yow nga def sa bopp non Omaro fu baax nga tàmbalee woon nag fu baax nga commencé woon cat baaxul te man da nga waat presque mën naan da nga waat ne doo ba noppi di classe gars yi ni waykatu àdduna yi xaw ma lan léegi de yaa ngi ci seen biir moom jeex nga fa tàkk léegi de sa ay soirée fu mu am yaay organiser soirée bi yow yaay lal baasi yaay teg siège togg mbana yi séddale micro yi bu jeexee nga tas baas bi ranger le siège yi cey yàlla àdduna de mu ngi nii Omaro xalam demoon na bay neex mais léegi moom dañ cee sap xam naa ne vidéo bi ku la ko tegalaatoon jamono yi da nga naan du yow quoi parce que fàtte nga ko maanaam fàtte nga yow ban Omaro nga woon yow fàtte nga loolu moom instant bi moom fàtte nga ko wax dëgg yàlla waaw instant bi Wally mooy sa président Wally moo tax nga xam yàlla moo tax nga gëm yàlla Wally c'est tet àdduna du kër àdduna mul solo en tout cas réew mi moom yàlla na ñuy wax jàmm rek ndaxte fii moom loo fi wax dafay des problème bi loolu la quoi yàlla na ñuy wax jàmm daal yàlla baax na yàlla na suñu gimiñ ñi di wax jàmm rek waaw day na waar trop mais yàlla baax na quoi. ay ba tey ba ñoo commencé di ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul ku yàgg siraan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté muy ko yàlla dénk xam-xam loolu nag macha allah li nga wax mooy dëgg kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar rek la ñu amoon léegi am na Mbour am na Touba ñoo ngi ci sant yàlla garab bi day faj 15 maladies te na nga ko gisee nii xam nga étagère yi nga ko fekk doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo du xeeñ te boo ko tegoon 4 mois du yàqu 15 maladies lay dindi muy ndoxam cité hémorroïde ballonnement bëri lëndëm biir buy metti tànk yu xar estomac insomnie sinusite fatiguement général diabète tension perte balance règle douloureuse l'impuissance sexuelle da koy dindi ba mu jeex tàkk seeram
te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari. macha allah defe naa ne ñoo ko déggandoo Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu garab gi nag mi ngi tudd borom njurul mi garab gu baax a baax gu am njariñ sax ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi gaaw nga contact ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox bu nekkee Dakar nga nekk jëlal 77 180 19 93 yow mi nekk Mbour seen cabinet 76 la 611 33 60 yow mi nekk Touba aussi bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi jëlal contacter mooy 78 578 68 40 kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi gaaw nga gaaw contacter cabinet bi la gën a jege boo ko defee incha allahu rabbi doo ko rëccu aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la defal la ay ñaan xam-xam bi sell na te macha allah li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la. waaw seet moom wax dëgg yàlla may nañu ci seet nag ñu ngi koy defee ci xilmu nujum muy xam-xamu biddiw bu dee listixaar ñu ngi koy defee ci alxuraan ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé moo xam métti na moo xam méttiwut yaa ngi koy dund nii ak li nga xam ne ñëwagul loolu nag xëy na dund goo ko waaye dana am signe yu la koy wan dana la wax signe yooyu wax la sabab bi lépp lu la dal wax la fi ngay teg sa tànk wax la li nga xam ne moo lay yàqal ba noppi wax la sarax ya li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ macha allah ñoo ko déggandoo gars yi Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu xam-xam bi set na sell na te léppam alxuraan la kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko Serigne Saliou Mbacke borom njurul kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi. voilà sama gars yi mu ngi noonu kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul kenn dootu leen ko présenté muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek incha allah rabbi ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju mais day ñaan day listixaar mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam képp ku jokkoo ak moom incha allah rabbi sa aajo dina faju kon jël leen numéro téléphone yi mu ngi noonu ci suuf.